اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل مصطفى على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل رسول الله على محمد. def ko comme ni ko defee ba ñu sant yàlla jëm si yàlla ji di sant suñu ñaari waajur di sant aussi suñu sëriñ sant suñu kilifa yëpp merci encore une fois l'équipe bi venue Malika ca kanam yéen liggéey bu solo vraiment xam nga seen fay xaw ma sax fu may commencé ak fu may jëlee tey sama wax sax fu may jël parce que dama kontaan donc fu may jaar ak fu may tàmbale sax xaw ma ko parce que dañoo def liggéey bu am solo ñu ngi gis ñëpp depuis 8 heures suba ba léegi man nekk ma fi sax ñu te nekk bu doon tey lañ ko def sax ñu ne mais yàgg nañ ko def c'est pas la première fois ci lañ def lépp lu ñuy activité ba ñuy def lépp ñu fay seen kër bàyyi lépp man ma nekk ci leneen ñu fay 8 heures jusqu'à cette heure-ci ñu nekk ci di taxaw parce que ils étaient plus de xaw ma ñaata personnes yëpp si suba ñenn ñi sax peut-être ñu wax di weer leen def leen noppale ñenn ñi ñu si bëri ay yaay lañ ñooñu di dem seen kër am na si ñoom ne dañuy jaay dama ñuy doon bëri na dañuy jël parce que naan am na loo xam ne xel moo tax voilà donc leen jaajëfal ku leen doon ñu ñëw na sa bopp bu kenn su ma waxee rek damay jur te ñëpp a liggéey ci kaw ba ci suuf waaw nekk ci suba consultation gratuite yi ñu ko doon def ce matin à les images aussi fii ci Nelson Mandela avec un parti qui est partenaire officiel de l'association Malika ca kanam ñu def liggéey bu am solo biir Malika on croit que tey dañ ne lépp loo mënti def amoo wér lépp loo bëgg a dugg te amoo wér dana dem ci du yow te ñu ngi taxaw comme quoi que tey képp ku nekk ci association bi fii Malika ca kanam tey boo tawatee dañ lay jël en charge gratuit consultation gratuite parce que li ba ñuy taxawal association boobu loolu boo ko mën gën a xam ne moom gënoon ñor mooy santé d'abord bu nit ñi wéree nag ñu ngi si la ñu fekk si ay yoon ñu jiital di leen remercier bu baax a baax tey nag à l'occasion suñu kilifa suñu sëriñ suñu maam di président Ndeye moo xam ne fii lu am solo te ñu leen wax sax ñaata consultation lañ def yoo xam ne dañ ko may. juste ñu remercier encore une fois bu baax suñu partenaire suñu parti nga xam ne daanaka mën naa ne parce que ñoo koy waa lépp ñëpp la la relève donc ñu ngi leen di remercier bu baax parce que lépp ñan la ñu am taxawaay bu am solo ci bis bi waaw parce que bañ ko yëgee de yàggul je pense que en écart de waxul sax 3 jours 2 jours dañ ko yëgee ak léegi dañoo def ci participation bu am doole ñu wane ni yëf yi seen yëf ñu ñëw jël ko téye ko seen bopp vraiment maanaam tamit bu ñu ko yëgee suñu juumlee démb moom mu participe ici non seulement ñu def ci liggéey bu am solo déplacé wu moom mi nekk kilifa lu bari di ko wër ñun mu ñëw wuy si ñu teewal bi donc loolu noonu amuñu fayam si amuñu fayam moom yi gis ko rek problème la amuñu fayam donc mu nekk koo xam ne aussi voilà mënuma sa wax moom lu bari. di ñaan yàlla ba ñaan yëpp yi fi ñaan tey ak
coono bi duñ ne coono sax mais coono ba neex laa koy dund parce que ngeen koy def borom bis bi en fait moo leen yëkkati yéen ñëpp xanaa ñu ngi ñaan yàlla na ñaan yëpp tey ko yaakaar rek ci barke bis bi beneen point bi avant may remercier ci des parce que xam ni aussi nit matul moo tax benn nit mënul dem bu nit matoon nit mu yore li mu yore ne moom mët na kon association la comme je disais lenn laay leen ñëwee yéen mooy suude bi ngeen def parce que équipe en fait ngeen am comme ni nga ko waxee léegi yow nekkoo fi woon mais néanmoins sa ginnaaw réalisé nañ loo xamante ni man ça m'a même étonné bi ma yónnee yenn photo yeeg yenn kii ma ni mais comment se fait-il que en 2 jours bon bi ñu ko yëgee léegi ça fait 2 jours à GMR mais comment se fait-il que yéen en 2 jours vous avez pu réaliser tout ça là xam nga ñun 2 jours c'est pas grave que nga génne benn participation yónnee sa participation rek doon jaar sa ñaxu mais ki nga yónnee participation boobu noonu mais ce qui l'a étonné mooy en 2 jours c'est que vous avez réalisé maa ngi leen di gërëm encore bu baax ma kontaan rek moo tax en fait je trouve plus les mots sauf pour présenter peut-être l'équipe qui est ici avec moi Yacine Balera moom mooy la présidente des femmes son adjointe Mariam Diatta ak Azou moom mooy tout ce qui est digital mooy fu ñu dem moom mooy ñu kii créer kii en fait image yi ñuy mën a conserver di ci mën a gëstu di améliorer peut-être yi ñu fa jotoon a gis ak yi ñu fa jotoon def. Allahumma salli ala Muhammad ñaata lanu jéggal ngir Rasulullah wax ma ñaata ya Rasulullah